ñi ngi sant yàlla di wéetal yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala di saxal risalata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom ak ay ñoñam ak ay saabaam di fàttali suñu bopp di leen fàttali bokki jullit yi ne juma suñu borom daf ko yoonal ci xeet wi ngir ay mbir yoo xam ne mëni su koo amee ci lu dul juma bokk na ca fexe ba mbooloo mi dëppale seeni xalaat fexe ba dajale jullit ñépp ci benn barab ñuy xoolante bëtub mbëggeel di tasaaroo seen diggante ak xamante ak miinante ak beesal bennal gi ñu war a bennal seen kàddu ak tàggat leen ci topp yàlla tàggat leen ci jaamu yàlla tàggat leen ci déglu li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ak fàttali leen ne lislaam mooy suñu àtte moom lañ war a jël comme delluwaay ci wàllu jikko ci wàllu yar ci wàllu teggiin di fàttalante itam li yàlla digle ak li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala tere ndax ajjuma ju jot nga déglu kàddug yàlla kàddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay bis gu jot loolu am na jeexit boo xam ne dana ko jeexital ci nit ñi waaye dana ko jeexitalit ci mbooloom nit ñi borom bi subhanahu wa taala danañ waxante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fàttalil ndax fàttali dana jariñ ñi nga xam ne gëm nañ yàlla dox dem juma mbir la moo xam ne nii lu war la waaye teel a dem juma nag mooy li ñu sopp bépp xeetu liggéey boo xam ne nit ki mi ngi koy jànkuwante ci bisu àjjuma bu ñu noddee daf koo war a bàyyi dem wuy ji kàddug yàlla dem wuy ji jullit jumaa gi muy loo xam ne nii lu war la ndax boo bàyyiwul liggéey bi dana dox sa digg julli te julli gi ci boppam moo liggéey ba ngay liggéey ndax suñu borom li tax suñu borom bind la yow jaam bi mooy nga jaamu ko mu ko jotee dangaa war a bàyyi loolee dem jaamu ji yàlla ñi nga xam ne noonu la nekk waajib ci bisu àjjuma ci jullit juma noonu la nekk sunna boo xam ne sunna mu akkada la ci julli yi nga xam ne ay julli mbooloo la lu waay mën a jàpp bu jullit mbooloo bu ñu dem wuy ji jullit dangaa war a dem wuy ji noddu ga julli ji bu julli ga jeexee nga dellu ci sa liggéey teel a dem juma mbokk yi bari na lool ay ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def cee digge ay digge yoo xam ne teel a dem juma am na njariñ lool ndax mi ngi wax ne dem ca waxtu wu jëkk wa boo ko defee da nga am tuyaabay ku rey gëléem def ko ci yoonu yàlla waxtu ñaareel wa bu fekkee na nga xam ne ca nga dem am nga tuyaabay ku rey nag def ko ci yoonu yàlla waaye ku dem ci waxtu ñetteel wa it am nga tuyaabay ku rey am xar mu rëy waaye ku dem ci waxtu ñeenteel wa am nga tuyaabay ku rey ganaar ku dem ci waxtu juróomeel wa am nga tuyaabay ku saraxe nen ci yoonu yàlla loolu lépp li muy feddali rek mooy teel a dem juma ci la tuyaaba ji gën a ëppee ci yeex a dem ca juma ja kon kenn ku nekk loolu war nga ko bàyyi xel waaye xaar ba ñu kàbbar ngay doon yàkkamti ak di daw ak xelu kooku boo eggee da nga julli waaye nag na nga xam ne li ñuy wax teewlu du fa am kon teewlu mi ngi mën a amee ci teel a dem boo eggee julli say rakka toog tudd yàlla di tudd yàlla ba imaam ñëw buy xutba nga déglu ko bu kàbbaree nga ànd ak moom kàbbar bu sëlmalee nga door a sëlmal daal di delluwaat ci say liggéey bokk yi lii mooy ak jaamu yàlla nit ki daf koy teewlu jaamu yàlla dafa am waxtu waaye kenn du jëkkante waaye kenn du xatante waaye kenn du buuxante ak waxtu yàlla wi rawatina waxtu julli bokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne koo xam ne kii teel ngaa dem jumaa fekke xutba gi nga xam ne moom la ilimaan di xutba nga ànd ak moom julli ne la wóor ne suñu borom jéggal na la bàkkaar yi nga xam ne def nga ko jumaa jee weesu ba ci jumaa ji nga xam ne
julli nga ko tey te itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ci waxtu woo xam ne ni jaam bi lu mu ñaan boroomam suñu boroom dana ko ko may bu fekkee ne nga xam ne dajee nag waxtu wi nga xam ne waxtu nangu ñaan la ñu waxtu wi li nga xam ne moo ci gën a siiw mooy diggante fi nga xam ne fee la ilimaan di tàmbalee xutba gi ba muy sëlmal julli gi bokki julli juma bari na ay ngëneel imaamu Sayuuti lim na ci téeméeri ngëneel waaye bokk na ci ngëneel yooyu nga xam ne tudd na ko mooy bisu àjjuma ci la yàlla di dajale ruuxu jullit ñépp ci bisu àjjuma ci la ñuy daje ruuxu jullit ñépp ci bisu àjjuma la ñuy daje wax nañ itam ci bisu àjjuma ab néew bu ci ku faatu bisu àjjuma suñu borom dana la jéggal say bakkaar koo xam ne kii faatu nga bisu àjjuma it suñu borom du la mbugal mukk ci biir bàmmeel waaye koo xam ne kii faatu nga bisu àjjuma itam da nga am kóolute ci taxawaayu bis penc ba da nga am ak ñeme ñu wax ne itam ci bisu àjjuma mooy bis bi nga xam ne safara du ci tàkk ñu wax ne itam ci bisu àjjuma ñi nekk aljanna ñépp danañu ziyaar ji seen borom ci bis boobu rawatina ci waxtu woowu nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku ci ñaan sa borom nangul la kon mbokk yi nañ xam àjjuma bu baax fu mu toll ci lislaam ak nu ko diine fonke ak nu ko diine wooyee jaam ñi ngir ñu di ko def ñu bàyyi xel ne bu dul woon ak dara sax bu dul woon ak ngëneel li ci nekk ñu bàyyi xel ne suñu borom daf koo fonk ba tuddee ko aw saar ci alquran muy suratul jumaa kon bisu àjjuma nañ ko fonk bu baax bu ñu xëyee ñu di ko waajal bu waxtu yu jotee ñu teel a dem fexe ba am teewlu fexe ba am déglu li nga xam ne moom lañ leen di fàttali ndax nit jamono ju ne war nañ koy fàttali ndax mu bañ a fàtte jamono ju nekk war nañ koy yeesalaat li nga xam ne mooy ndigalu borom bi subhanahu wa taala allahuma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina allahuma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina اللهم سخر الدنيا في أعيننا وعظم جلالك في قلوبنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين